jërë ngeen jëf yéen ñi topp Rewmi Média tubaarkàlla tey bu ngeen xoolee jotaay bi xam ni Rewmi Média dafa def déplacement bu mag ku mu fekk si ki muy fekk si chaque jour mu ci am résultat yu wér péng mooy samp Soxna Jaara Serigne Cheikhouna Ndiaye mi nga xamante ne bii tubaarkàlla jamono yi ñun ñëpp yëg nañ ni internet beeg Serigne si doon tappale ñoom ñëpp génn na leen ci range yaa fi ne Serigne bi tey ñu fekk la ci bërëb boo xamante ne bii ginnaaw bi nga waxee ci lamb ji coow li bëri lool ñu ngi lay topp nañ la ci géej gi topp nañ la ci jéer ji tey ñu topp la ci foore bi Serigne Cheikhouna Ndiaye samp Soxna Jaara fii nga nekk mooy fan. asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Pape maa ngi lay nuyuwaat bu baax di ziare bu baax mboolem waa réew mi ñëpp comme ni ma ko daan baaxoo di ko defee fii nag ñu ngi ci àll bi nga xam ne moom la ñuy wax baag fii nag ñëw fi ay engagement yu baree bari la laaj waaye adduna damay wax ne lépp loo nekk na doon lu la jaral tey damay wax ne xam-xam kenn du ko wut ci am nooflaay tëdd ay kilim di la ëpp nga taal ay télé di seetaan bàyyi aajoy doomu aadama yi man xawma loolu fii li ma fi andi mooy liggéey moo ma fi andi àll bi nag doo fi gis ñu bari ndax engagement bi ngay jël pour dugg fi lu baree dala cee mën a fekk waaw. tubaarkàlla Serigne Cheikhouna Ndiaye man fii li ma yéem mooy bi ñu jéggee ndox mi ñëw damaa yaakaaroon ni doy na ñu demaat ñu jéggiwaat fii nii sori gi ak coono bi man ba pare bañ ñëwee nga mel ni ko fi miin fa nga jëm da nga faa jubal directement dem génne ay bagages ñëw si Cheikhouna gis naa fi guy gu doy waar goo xam ne ay pont laa fekk ñu daaj ko fa yu bëri nga ñëw di wekki pont yi ma gis am luy wàcc di rogalaat loolu lu mu doon. mooy ñi nga xam ne yàlla dafa dogal ñu jël seeni tur ak seeni tur yi yaay andi leen fii ci guy yi daaj leen fi dañuy wax ne liggéey moo doon loo xam ne day yàq avenir doomu aadama te bari na ci ñoo xam ne dañoo amoon départ di liggéey bi baax ñu jékki-jékki mbir mi rës li waral loolu nag xamuñu ko fii bi ma fi ñëwee ay tur yu baree bari laa fi fekk dama ko bëggoon a tàllal ne leen diw ak diw mooy yaayam waaye nag lépp loo gis ci àdduna dafay laaj sutura guy gii li tax ma ñëwoon ci doon ci wax damaa ñëwoon doon fi dindi ay liggéey yi ma fekk nag yu fasantikoo la ci ay nit yoo xamante ni fii lañ dëkk ci biir réew mi te ay doomi réew mi lañ doon ay doomi jullit doon ay sénégalais ñi koy def nag nañ ko bàyyi liggéey képp koo xam ne yaa ngi liggéey doomu aadama ngir addunaam yàqu foo mën a jaar ci adduna da nga dajeek suñu borom wa kulluhum aati yawmal xiyaamati fardan képp ko xalaatul loolu na nga xam ne maanaam doo nit. waaye man li ma jaaxal sëñ bi dañuy ñëw ñun ñëpp ñu ànd di dox ñu gis tubaarkàlla ngay for ay nen ci suuf loolu lan la. loolu ay liggéey yu ma war a liggéey yoo xam ne nii bari na ci xeet xam-xam damay wax ne xaw ma bokk ci bi ci topp mooy fii ku gis ma dugg fi rek na nga mën a waat ci yàlla tey liggéey bu jàmp bu difficile moom laa fi indi ndax tey xam-xam dafa bari ay xeet am na xam-xamu nooraan yu am sulman yu beneen bi ci topp mooy wàllu xam-xam bu ñuul dafay doon liggéey daar su ma ko bëggee liggéey fii laa koy indi ci àll bi ndax liggéey la boo xam ne mënta xaar loolu moo waral ngay gis noonu may for loolu ci suuf. tubaarkàlla sëñ Cheikhouna Ndiaye mu mel ni fii nii tamit fekk nañ fi ay bërëb yoo xamante ne bii nangu woo sax ñu filmer ko waaye gis nañ fa ay tur yoo xam ne fa lañ leen bind ñun xam ci réew mi ba pare nga ni fii nga leen doon sange te gis nañ foofu tooy xepp. fii bari na kilifa yoo xam dañuy ñëw ci man nekk ci biir réew mi doon ay boromi daraja dama laa wax léegi ne la képp koo xam ne nii bëgg naa nga doon dara wala nga bëgg a doon dara fii laa lay indi fii yaakaar naa image bi ku ko seetaan bari na ci kilifa yoo xam ne bu ñu ko seetaanee dañ xam ne ñoom ñëwoon nañ fi réew mi nag damay wax ne ñaankat yi bëri nañ lool yenn engagement yi nag ñi ko ci ñeme bëriwul waaw. tubaarkàlla Cheikhouna dama dégg sànq nga wax ni ginnaaw bi nga gisee liggéey yi ba noppi waaye yemoo ci di gis liggéey fii nii waaye nit koo xamante ne engagé na la bu ñu demee ba këram nga ne ko liggéey bi fii lañ ko def. wallahi wal xuraan ni ma ko daan waate liggéey bari na ñu koy def ci ay xeeti karaama yoo xam ne ay tappale la man nag sama jëmm ji nit du ko xool mu ko di xalaat di tappale ndax benn maam ak ay tappale bu dee wërsëgu àdduna muy teraanga yàlla dénk na ma ko amul lenn lu may sàkku ngir ay tappale beneen bi ci topp mooy jàng naa xam naa li ma sama diine may xam naa lu ma mayul beneen bi ci topp mooy may ki nga xam ne nii bokk naa ci ñi yor kurus ay nit yaakaar leen jox leen seeni rugu kon lépp lu may waxal lu may def rek dëgg la ci man te dëgg la fa yàlla itam ndax maanaam lépp lu may def sama borom laa ko seedeel yaa ngi dégg bépp liggéey boo xam ne nii andi nañ ko fii muy liggéey boo xam dañ ko liggéeyoon doomu aadama ay mbokkam dem wër ci ay sëriñ ba sonn su ma andee fi liggéey bi moo xam kuñ naawtal la naawtal nag li tax maanaam sawaruma cee liggéey danaa ci faral liggéey yoo xam ne su ma defee li may liggéey ba noppi ka demoon buy ñëw am na ci ñu ko defal ñoo xam ne bii ñëw andaale ñu dara am na ci ko xam ne bii ñëw benn montar la takk yor benn mbuus andaale wu dara
loolu nag moo waral bépp liggéey boo xamante ne maa ngi koy liggéey nit ci wàllu woom dama la ciy teg ay sart wax la ci it li ma lay wax mu doon wax ju leer beneen bi ci topp mooy képp ku ko naawtal bu ngeen fi fekkante waatee da ngay faatu. ki naawtal nit ki ba mu dem boo lijjanti ba kooku ñëw ki ko naawtaloon bu ko fekkee day dee. képp ku naawtal doomu aadama su ma ko lijjantee ba mu ñëw bu ne cëpp yow mi ko def da ngay faatu. kon ñi nga xamante ne bii seen i doom dafa réeroon ay at ñu dem bitim réew wala ñu naan jaar nañ ci gaal gi xamuñ ci ñoom dara bu ñëwee fii nga wax leen fu ñu nekk. ku ci ñëw bu ma ko seedee dinaa leen mi ngi béréb sangam man nag du ma wooj baaxul ndax boo ko defee nit mën naa jékki-jékki jaar ci ndox mi bëgg a ñëw ci far la force. lan mooy wooj. wooj mooy am na xam-xam booy liggéey moom la ñuy wax wooj mooy bëgg a détourner nit ci daar am na xeeti xam-xam yoo xam ne boo ko ci liggéeyee ki nga ko def nii bu fekkee mu toog ci place am di liggéey day tëj place ba wàññi ko te bu wàññi ko du xam fu muy jaar bu ñëw day ñaaj bu ñëw mën naa dugg ci ndox mën naa dugg fu mu jaar ci buntu yoo xam ne waru cee jaar moo tax du ma wooj am naa xam-xam yu gën a wér wooj su ma la ko defalee ci kattanu suñu borom da nga ñëwaat waaye nag ku la naawtal boo gisee da ngay faatu. sëñ bi ki nga xamante ne bii dama ko fa fekk sànq bëggul te bëgg ñoo jël image am moom moo bëggul ko jël image am mu ni dañoo tibb ab tànkam loolu da nga koy def kon. tibbub tànk dafay am ci xeetu liggéey xam nga liggéey damay wax naan nañ moytu sëriñ bu maîtriser ay xeeti kayfiyaat yi maanaam xeetu xaatim boo gisee ñuy liggéey doomu aadama liggéey bi doon liggéey bu kumpi liggéey bu naqaree dindi ci xeeti xam ay xawaatim ci la bokk yaa ngi dégg tibbub tànk moo xeeti korte yooyu yëpp ay liggéey yu fasantikoo la waaye tojtal liggéey it dafa am nit it mën ngaa tojtal ab liggéeyam liggéey ba toj daanaka dootul nekk en l'aise dootul nekk ak sagoom waaye ci kàttanu sunu borom bu ma la defee traitement yi ma la war a defal ci xeeti tojtal liggéey da nga ànd ak sa sago te da nga liggéey da nga delluwaat ci sa wërsëg da nga delluwaat ci sa sago parce que liggéey dafa doon lu xaw a doy waar parce que moo yàq addunay doomu aadama rek nit ku doon liggéey am pas-pas ci ak njabootam nga déstabiliser ko yàq addunaam la loolu l'islam da ko tere suñu borom bëggu ko dëppoowul ak aada dëppoowul ak dara ku koy def bàyyi ko. Seexuna dama fekk sànq nii benn homme de loi bu taxaw fii homme de tenue mu taxaw fii nga takkal ko morceau bu xonq bii ba pare jël takkaat ko nga takkal ko morceau ba jëlaat ko takkaat ko sa kaw loolu lu mu doon. morceau bii benn bu ci nekk ñett la beneen bi ci topp mooy couleur yi dama koy xool ci xam-xamu ilmu nujum ndax doomu aadama day dox ci ay couleur wax naa leen ba tey moytu leen di jël ay couleur di ko rango wala nga koy sol te tabamu bi nga moom couleur yooyu fonctionné wu ci soo ko defee da ngay tëju sa lépp day taxaw ki may rangal morceau yu xonq yi xam naa ban tapam la bokk ki may rangal morceau yu weex moom day dox ci ñëpp ki may rangal morceau yu wert am na tapam bu muy dox kii takk bulo am na ci tapam bu muy dox kii takk son am na ci tapam bu muy dox kenn ku ci nekk ñett laa lay wutal benn bi dama koy takk benn bi ma takk ko ci kaw garab gi benn bi da nga koy takk su ma amee lu may def ci yow da ngay taxaw ma liggéey ko daar waaw. Sëriñ Seexuna tabarkalla ginnaaw bi ñu gis yu bëri yoo xam ne man fii àll bi yàlla dogal ñi moo fi wax dëgg yàlla xaw naa maa tiit trop ndax genre àll yu mel ni moom tàmm ma di ci ñëw waaye Seexuna ki nga xamante ni bi dafa ubbi place am lépp ngi ci place bi mu nekk marché Aslem wala mu nekk marché Colobane wala mu nekk marché Kër Tapé mu gis place am lépp ngi fi waaye place bi dafa wéet kenn du fa ñëw amul client. loolu lu ci baree tëju da koy waral gis nga moytul di liggéey ak say nawle ñuy defar seen yaram di ubbeeku li nga nekkoon daaw ak daaw ji nga nekk ci chaque jour boo xëyee da ngay xaar boo toogee bu doxul nga tëj bu subaa nga xeesal loolu nekkul avenir nekkul solution gis nga nit li nit ñi jublu ala kullu haalin doomu aadama yi jublu ko muy lislaam ju leer nañu muy ñaanlu tam war ab jullit soo ko defut war na la soo ko defut tam wàccu la boo bëggee liggéey bëgg say mbir dox da ngay tijji sa bopp bari na place yu gaara yoo xam ne bu ñu ñëwee wàllu li nga xam ne moom la ñuy suul ci place ngir place ba dox liggéey naa ko fu ne ci àdduna am ci ndam boo ñëwee ma liggéey ko sa place dox ngay am xéwal ni ñëpp waaw. dama dégg sànq bi am na équipe bu fi ñëwoon sànq ma gis leen ñu mel ni sànq Hizbut Tarqiyyah ñu wax ni Bébé Rasta mi nga xam ne mooy saaga sëriñ bi ci internet bi dañoo bëgg a jëflante ak moom loolu mën naa nekk est-ce que ak fa mu nekk ni mu soree. xam nga damay wax ne ñooñu daanaka jërut ñuy dem di déplacer di jëflante ak fa fànn doomu aadama yooyu gis nga nit da ngay nawloo sa bopp dafa am ñoo xam ne doonuñu ay matières yi doomu aadama yu ñu war a topp dara parce que ay jaayil lañ bàyyi ma yii di dox ci biir forêt bi ñoo leen gën képp koo xam ne ni yëkkati nga aw maanaam lu ñaaw teg ko ci borom Touba wala nga yëkkati ko teg ko ci Maam Alaaji Malick wala nga yëkkati ko teg ko ci Maam Limaamu Laay jërul xoolal dafa am loo xam ne yàlla du ci xaar bàyyi leen ki koy def jërul wax
gis naa ñu bari ci ñu mel noonu di def ay live nit ñi ñoo ciy dugg fees ci del nit ñi nag ñoo amatul fuñ jëm nit ñi nañ am fulla ci seen bopp man nit bu ma koy nawloo dama koy nawloo ci lu baax di ko topp di ko vérifier di ko nemmee ko waaye koo xam ne nii day taxaw di daggal sa wasila di ko def ci képp ku baax ci biir réew mi buy live yow yaay fees ci live ba del ñooñu ñooy dooleel ñooñu nañ bàyyi li ñuy def ñooñu nañ leen seetaan bàyyi leen nag suñu borom yàlla moom moo yor lépp am na loo xam ne nii ñafi woon bu njëkk ba ci ñu mujj ñii yàlla du ci xaar kenn waaw. jërëjëfati yi Serigne Cheikhouna Ndiaye xam naa ni ñu ngi kii catal jotaay bi bala may ñëw rek xam naa du mën a ñàkk ma wax ci sujet bu am solo boo xamante ne bi ñëwoon nga ci tuuti waaye da nga ciy ñëwaat ci yaatal mooy bu yàggu dañu gis ni Zeyna Ndour di doomu Viviane Ndour dafa am borom kër ñu gis nag millions yu bëri yàqu fa Serigne su bëri génn naan sëy ba du baax sëy ba du barkeel loolu lan nga ciy wax. sëy boobu mooy sëy bi nga xam ne day baax ndax xam nga lu tax adduna lépp lu bëggante nos suñu borom mën na caa def barke sëy boobu bi ma ko seetaanee ci internet bi maanaam ay waajur yeleen meññi laa gis ñu taxaw wane ca loo xam ne dafa nekk référence ci bépp jullit buy dund mooy gis nga nit da ngay góorgóorlu nga jël say njaboot taxaw ak ñoom def leen ay morom ñu def la say morom Bouba Ndour boo gisee ay doomam génn kottante ak moom loolu moo ko ji ay doomam jiko loolu am na ñoo xam ne fu leen seen doom gis daw loolu bokkul ci diine bokkul ci dara sëy boobu maa ngi ciy ñaan yàlla na suñu borom dëgëral ko te am naa yaakaar ne sëy buy dem lay doon. sëriñ bi tubaarkàlla ñu gis nag lu am solo loo xamante ne bi xam naa ni bu paree dañuy daal di laaj bu mujj ñu jeexal émission bi muy Alaaji Bougane Gueye dafa teg bët kii di Ousmane Sonko ba pare nee na fu Ousmane Sonko génn ni baax na dina fa génn ni baaxut looy wax ci loolu. gis nga damay wax ne nañ mooy dogalub yàlla ba muy dogal kenn ku fa taxaw di xalaat ca dogal yi wala mu tàggul wala mu laajee ca benn solution amul Ousmane Sonko sun borom moo ko def ni mu ko def bépp doomu aadama boo xam ne jóg nga ngir gàllankoor ko da ngay gàllankooroo ndax boo xoolee ci dundam li ci génn ci loo xam ne nii mën nañ ko jàpp maanaam ay miracle kenn xamul nu mu toll man yi ma ci gis tëdd di ko gis xaw ma nu mu toll man nag du ma waxantu réew mi nañ ko bàyyi mu liggéey maanaam dogal yi nga xamante ne jël nañ ko ci réew mi ñu bàyyi leen ñu dogal ko ndax parce que nit ku nekk li nga doon rek la yàlla def nit mënta doon lu ko yàlla defut président kenn mënta xëy doon ko ab chef de quartier gën a tuut ci li ñuy fal te mënoo xëy doon ko waa réew mi ñoo ko choisir teg ko fi nit ñi nañ nangu dogalub suñu borom ci moom nit nag boo jëlee lu yàlla nangu nga lank ne du am yaay kiy xal sa perte di nga perte fii da nga perte fan jëm maa ngi koy ñaanal baax yàlla na suñu borom gën koo may ay ndam. damaa dégg nag xam naa fa la ñuy jeexale nga wax ni Papa Boy Djiné li nga xamante ni dañ ko koo def ci ab liggéey ba ni dootul daan mbër su ñëwee nga dindi ko ndax li tax mooy soxnaam laa yërëm muy soxna Ndeye Gueye nga xam ne taalibe Serigne Touba la. soxnaam fekk naa ko ci bërëb boo xamante ni dafa daan sant Serigne Fallilou muy lu ma neex lool bu dul loolu sax ci wàllu àqi jullit ak àqi doomu aadama maanaam gis nga nit ci boppam la ñu war a seetaan muy dund yenn domaine beneen bi ci topp mooy réew mi nañ moytandiku nit nekk ci ay tolof ñu xëy di ko kangeetloo te gis nga ay defet dug yaa fuus yàlla mooy dogal bi ngay ñëw di waajal bëri làmb ji am na lu yàlla tuddoon ci yow. ndax mën nga koo tàqale defet yi. man du ma ne mennum mbër wala bennum ministre wala kenn ñëwal sama kër ma ne la nangam waaye bis bu la yàlla dogalee maanaam bis bu yàlla dogalee ci yow nga waaxu ba agsi ci man tojtal liggéey may ki ci gën a xarañ yor naa talsam yoo xam ne bi ci gën a néew doole waxuma la nit bi waaye sax day rey billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa. jërëjëf Serigne Cheikhouna Ndiaye tabarkalla xam naa fi ñuy tëjee nag mooy fu am solo foo xamante ne bi tabarkalla nit ñëpp bëgg nañ ko dama bëggoon a jeexal mais damaa xam ne bii demande sociale la mooy wàllum nopp gars yi dañ ko yombal lool 24 heures waxoon nga ci leeralaat ko ndax àll bi dañ fay taxaw nga wax ma ne lu ma bëgg a def fii laa koy defee ak àll bi d'abord ku fii ñëw fan ngay jaar. gis nga 24 heures loolu sax damay jóg taxaw wax ko ñëpp xam ne man li may wax ñor na ma noo bëgg 24 heures moo du dëgg wax naa leen ba sonn li leen seen xel yi def leen ci xeli nit gis nga doomu aadama wala xadd karam naa banni aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibaati wa faddalnahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdilan yàlla ci boppam moo sakku doomu aadama ci affaire cuune gis nga yàlla sàkk na lu dul nit ñëpp am na yu ne ci àll bi doon ay mala ñii doon ne njanaaw ñii ne ci géej gi ñii ne ci biir jéer ji li ne ci biir jéer ji li ne ci kaw jéer ji amul benn doomu aadama bu ci ñeme mala xanaa lu dul ay melentaan ak ay sànq lañ lu à part loolu amul leen lu ci nit ñeme yàlla moo jël doomu aadama waggar ci moom def ko ci ak moomeel gu lew def ko teg ko ci ay conditions
sëriñ bu taxaw ne maanaam da ngaa bëgg nit nopp nit ci 24 heures waxoo dëgg te ku la ne wax nga dëgg moom it waxul dëgg nit ak ginaar sax boo ko bëggee jàpp da nga koy maslaak moom ba jàpp ko doo ko rendi dégg nga nopp boo mënut lasaraar yoroo xam-xam yu ñuul yi mën a dugg ci àll bi liggéey koo bëgg a noobal da ngay lekk alalam. def ko kot kon sëñ bi fan dëkk bi mooy fan ak ku bi bëgg a ñëw fan ngay ñëw. fii mooy baak àll na nag bu ruqe bu sori xam-xam nag bu la itteelee boo laaj tey dëkk bii ci biir réew mi dañ la ko wax. waaye dañ ma dégg ñu ni àll bi da nga fay sañ lu kenn sañut. àll bi sama mbir yu bari fi laa ko def lu néew ngay gis ma woo site internet wala ma woo ab télé mu di fi génn ndax bari na ñoo xam ne nii da ngay dugg ci àll yi di fi liggéey ñu fexe ba xam foofa ñëw taxaw te mu ci yàqal la ci wàllum baatin te nag képp koo xam ne def nga ko man bokkuma ci sëriñ si incarné ay jinne man aw may jinne xaw may jinne benn man maa gën jinne fop bu dee wàllum jinne aw ma ci benn solution xaw ma yit ku ko yor li ma xam mooy wàllu xam-xam bu lew laa yor xam-xam boo xam ne maa ko jàng suñu borom def ko ci man ma ciy liggéey ay jinne ay yooyu yëpp sama fu beneen bi ci topp mooy képp koo xam ne ñoo ngi fi samp fi loo xam ne wóote naag li ma fi samp ci kat nag suñu borom di nga dajeeg li fi nekk. soxna jaara moo ko samp Serigne Cheikhouna Ndiaye ku mu bëgg a simpi sa samp dana ko yomb Serigne Cheikhouna Ndiaye xam naa nag bii mooy laaj bu mujj bi ndax ñu ngi may wax ni waxtu bi jeex na ñi nga xamante ne dañoo demoon Nicaragua jaare ci yoon boobu noonu foofu pour ñu ñibbisi très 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 difficile am na ñoo xamante ne bi 2040 lañ préparé seen ñibbisi pour ay kayit vite fait ñu mën a retourner loolu lan ngay def. ku ci woote ci numéro yi su ma xoolee say mbir dinaa la wax ci say mbir lu leer beneen bi ci topp mooy ay kayit bokk na ci xeet yi gën a naqaree ñaan ndax dafa am nit ñoo xam ne nii gàllankoor mooy yàlla lañ am biñ koy am dañoo nekkoon ci biir réew mi di mooy yàlla ba sonn daal dem foofu tëdd fa ne fa dër beneen bi ci topp mooy dañoo lijjanti ay kayit ba sonn waaye boo ñëwee ci xeeti xam-xam yi ci laa koy liggéey ndax am na ñoo xam ne nii alif lam mim saalikal kitab ba minal jinnati wan naas boo ko bindoon ñu sangoo ko du tax ñu ubbeeku fii donc nga leen mën a andi ñu ubbeeku ci kii mooy tëju ràpp ci biti nga indi ko ci sulmaani yu ubbi ko bu ma la andee fii ci kattanu suñu borom da nga ubbeeku waaye budul loolu man xaw ma ci say mbir dara waaye nag balaay boobu damay càmbar say mbir xool ko ba xam lan laa ci def. waxoon nga ma ni ma réew mu nekk bu dul Arabie Saoudite ak Dubaï am nga fa GP kon mën ngaa toog fii yónnee leen ko fi ñu bëgg. bépp réew boo xam ne ni nit nekk na fa bëgg a ñaanlu soo ma contacté say ñaan dinañ ko liggéey ma boole ko ak ndaw yi ma koy jox su ma ci noppee dina dem ci CP bi CP bu ko jotee yéen ñaar yéen ay coordonné nga jot say ñaan bu boobaa man pare naa ci bu dul Arabie Saoudite aw ma ko fa bu dul Dubaï aw ma ko fa bu dul ñaari dëkk yooyu nag dëkk boo fi dégg rek am naa CP bu fay dem. tabarkàlla Serigne Cheikhouna Ndiaye samp soxna jaara bala may tëj nag waxoon nga ma ni mbër mii di sos na bàyyi bëri moo gën ci moom. waaw moom day koo xam ne boo xoolee ci wàllu tap xam sax boo ko xoolee vérifié ko dafa am mbër yoo xam ne ni sëñ bi yàlla de. yëg nga ni Serigne Saliou lañ ko tudd. xam naa loolu bu baax gis nga dafa am ñoo xam ne nii seeni biddiw daa am ci lu muy fonctionné wul ci lenn loo xam ne ni maanaam wàllu xeeti kii yi la maanaam seeni mbir dafay dox ci wàllu leer fi ne saa su nee ci yenn mbir rek seen adduna sépp ay tolof la tolof nag mën nañ koo bañ a am ci wàllu poos wàllu xaalis waaye jëmmi tolof ya mooy dañuy ne ci mbir war caa jiitu chaque jour ñu jël ginnaaw ñu des ginnaaw te beneen bi ci topp mooy nit ki taxaw ci anam yooyu chaque jour day bàyyi ay wërteefam nekk ci lu dul wërteefam. kon sos par rapport ak ni mu mel style américain bi mu yor bu amoon boutique lay gën a dox. na bàyyi bëre spécial. kooku xoolal réew mi dañ koo bëgg. man ñi ko gën a bëgg ci laa bokk. su ma ko doon digal dama koy wax ne ko bàyyil bëre. yéen a bokk dëkk parcelle. yàlla dencal na ko lu gën bëre. moom na bàyyi bëre. waaw. mbokk yi mu ngi noonu fii mooy Rewmi Média télé bu mag bi tabarkalla xam naa fi ñuy daaneele nag mooy daj dëpp gi li ñëpp doon xaar équipe bi ñu àndal ñoom ñëpp dañoo jaaxle mooy këll yi nga xamante ni bii Serigne Cheikhouna Ndiaye samp soxna jaara nee nañ ci lay fal di ci folli bañ la fekkee ci géej ga am na yeneen yu mu defoon tey mu def yeneen ak yeneen doom yii moo def doom yi darkase mu yéem ñu ñun ñëpp Serigne Cheikhouna Ndiaye fii la ñuy jeexale émission bi lii mooy lan. gis nga lii darkase la doom bi soxlawuma ko parce que dañ koy xéwloo jëmmi lii nii saal bi moom laa soxla dama ci lim ab lim boo xam ne ci day toll ci jëy sun yaa ngi dégg dama koy booleeg ay talsam ak ay turu yàlla boole ko jëmm ji nga xam ne ni yàlla dafa dogal mu gàllankooru surtout ñi nga xam dañoo yor ay parking seen oto yi gaare jarut demut dikkut. wallaay Ndakaaru gépp ay parking. bépp ay parking la ku ci ñëw dinaa la andi fii boo fi mënta ñëw dinaa samay ndaw ngi fi dinaa leen woo ñu liggéeyal ma fi li ñuy liggéey ci doom yi. la may jot nag pour jox la ko ba ma fekkee Dakar ci kàttanu suñu borom su ma la ko joxee say mbir baax li wér te wóor daal mooy li gën a naqaree ñaan mooy samp saye ca alallahu baada lu ci topp usrin yusra
ci laay samp nit nakkal la wax la nak gi ni muy toll yaay góorgóorlu nag boo yóbboo ko ca daara yi saraxe ko ndax nak nga boo ko doon xool boo ñëwee saakub ceeb ci laa koy def su ma ko defee dina diire lu mat fukki junniy nak laa la wax de yaa koy séddale sa bopp nag wallaahi boo ko defee pare boo ñëwee ma samp la kii mooy Serigne Cheikhouna Ndiaye samp Soxna Diarra mbokk yi Rewmi Média la woon daa déplacé wu ñëw fii ci àll bi nga xamante ne bii nee na àll bi mooy baat non seulement déplacement bi dafa métti mais bi ñu ñëw bi ñu jéggee ndox mi ñun ñëpp dañu ne woon fii lañ jëm mais daanaka yoon wi xaw nañoo def presque 24 heures kon nag tabarkalla Rewmi Média li muy wax tout le temps Serigne bu mu ni kii la rek ba dëpp ko caméra tabarkalla mën ngeen ci dalal seen xel ndax dañuy jar bu xam-xamam ba indi ko fii ndax lii bu dee xaalis dong mën nañ ko amee feneen Serigne si bari nañ ci dëkk bi waaye du ku ne la ñuy dëpp caméra kii nag samp Soxna Diarra Bousso nga koy bañ ba tout le temps daan bu ngeen naratee am Serigne bu ngeen dëpp caméra bu dul wax dëgg ñëw leen ma fay leen te ngeen dem toog kii mooy Serigne Cheikhouna Ndiaye samp Soxna Diarra mbokk yi mu ngi noonu ñu ànd Serigne Modou Lo ci caméra bi ba beneen yoon ci beneen invité ci Rewmi Média émission bi nga xam ne mooy waxtaanee xam-xam ci lu leer naññ zulmaani yu nooraani yu kii moo koy def jàmbar jaa ngi nii taxaw mbokk yi jërë ngeen jëf